ki assalamu alaykum ñoo ngi gënaaw bu ñu ñu ñëpp ñi nga xamné mët nañu jot ci message bi nga xamné mom lañu bëgg joxé nous voici ci Zawiya Seyna Cheikh bu Bergamo nek ci wajal ben programme pour yaatal yakali salle de conférence bi nga xamné mom mo existé déjà jëm ko multiplier par 3 parce que kenn ku nek xamna jafeñ yi nga xamné mom la ñuy jankontel ci wut salle vu exigence yi nga xamné mom lañuy tek kon buñu yalla baxé bañu am bërepp bu xamné mën nañ ko yaatal mu tollu ñu xamné lepp lu nga xamné fête manifestation religieuse la buñu bëgg def mën nañ ko fa def ci lañu taxawal ben journée muy la journée du 24 décembre bi nga xamné ci lañu jëm journée bobu nak ci lañu fassiyene taxaw dajalo jaayante bolé suñu doolé ngir fagul suñu bop sal bu xamné ñokoy momal suñu bop lepp lu nga xamné manifestation religieuse la ak lu mu laaj ci nañ ko bëggé ci nañ ko wara défé ñun sénégalais ñu mën ko défé non wax mu melni conférence ngon la mais ku né gamu guddi la té fi tuba bu la fi jox sal appal na la waxtu appal na la aussi nak lan nga fa meun ak lan nga fa meunul lo xamne bokku la nga xamne mom lañuy bëgg def kon ñu ciy wo bép julit ñu ciy wo toute la diaspora mais ñu ciy wo aussi tous les sénégalais parce que nek la bu xamne kat su taxawé lepp yalla dong mo fam ak yonent bi parce que kenn du né conférence wala né gamu mu genn ki nga xamne mom mo gën ñëpp kon tay def fa sa xaliss melna ni def ko ci entreprise bo xamné perte du ci meuse meuna am 1 sur 1000 la kon ñu lancer un appel pour meuna autonomiser suñu bop ñun sénégalais yi ci lepp lo xamné nam nañ ko def mu jëm ci suñu walu diiné ñu am bërepp buñ ko défé té duñ ci am ben problème challenge bi nak c'est un challenge de 60000 euros yaakar naané su ci ñëpp jappé su ci ku nekk défé sa doolé war nañ ko mëna réaliser ci lu mu gëna gaawé Sénégal amati ndam ci zone bi parce que fi ñu nek yaakar naane liñ fi am ci patrimoine bu xamne sénégalais yi ñoko fagul sen bop ngir defo sen diine ngir taxawal fa li nga xamne moy suñu sénégalité yaakar naane amul fen fu mu am fi ci Europe bi lu xamne fago nañ ko non kon dañuy ñaan rek kenn ku nek japp ci kenn ku nek def ko sa yëfi bop kenn ku nek def ko challenge ba ci bëss bobu ci programme bu yaatu nga xamné dinañu xey 10h yexi fi def visite bi xol lieu yi naka la mel sa fonté añando gëna buñu añé ba paré xol li nga xamné mom lañuy projeter pour bëgg ci yegg tek ko ñun ñëpp ñu gissando ko buñ ca noppé nak kenn ku nekk lamb sa gafaka ku nekk sa deureum tank suñ ko téggé pour mëna arriver ci challenge bobu moy réussir dajalé 60000 euros yi nga xamné mom mo ñuy permettre ñu élargir salle bobu yok ko ba mo am une capacité de 1000 personnes def ci lepp lu nga xamné mom mo ci wara nek ci infrastructure lolu mo doon woté bi yaakar naané woté bi woté yiw la képp kuy dégg suñu woté bi té xam nit ko yéné yiw fexé japp ci mu jotalé fexé nu nga xamné dana duggal loxom ci li nga xamné mom lañuy def yaakar naane ci programme bi ak ci information yi dinañu duggal iban bi buy permettre même ñi nga xamné soré nañ aussi dinañ ci mëna participer ci mbir mi jëre ngeen jëf Come on.